alhamdulilah jërëjëf ñu ngi lay ziare. nahnu kazalika maa ngi lay delloo ziar bu wér. alhamdulilah tey mu mel ni ñu ngi ci Daaru Salaam Maodo Mouride mel ni tey jii daf fi amaloon benn lapp bu am solo ñu lay ci laaj nan nga gisee lapp beeg waaw sëñ Baye dañuy wax d'abord alhamdulilah wasala abada ala lazi bi lana abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina wa alihi wa ali di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla maye ñu daan ko teewe ren itam ñu ñëw teewe li nga xam ni mooy mbàccum gerte mi ci ndigalal sëñ Cheikh mi Serigne Saliou Mbacké ndax Xelcom sëñ Baye dafa nekk ci xolu murid yi daanaka benn événement lañ am muy mbàccum gerteem Xelcom bu ñu wootee Xelcom xel yëpp day tooy nit ñëpp dañuy ànd ak mbégte sawar a ñëw liggéey bi mu jeex ñu dellu seen i kër kon nag ren jii ñu ñëw fi wax dëgg bi ñu ñëwee tamit liggéey bi taw féexe macha allah ànd ko Pastef ànd ko dëgg ndax boo xoolee tool yi ni mu toll ñu commencé ko 8 heures 10 heures làpp mbàcc mi àgg ba fi mu toll ñu ngi ci mbees mi ak fas yéene roñ ngooñ mi buñ paree fas yéene dem bokki toolu mboq yi kon loolu rek day wone ni taalibe yi li leen sëñ bi woo sawar nañ ci bégg nañ ci te itam ànduñu ceeg lu dul mbégte ndax Xelcom moom buñ ko wootee boo ñëwul sax daanaka da lay jàpp feebar lay doon ci yow kon nag am nañ ci mbégte lool bu baax a baax a baax di gën a santaat sëñ bi ci dimbali gim ñuy dimbali ci saa su ne dañu woo ci liggéeyam bi di Xelcom ndax ñun amuñu dul sëñ Touba amuñu dul sëñ Touba Serigne Saliou Mbacké ndax kat ci moom lañ xàmmee ay tuut tànk lan ci moom lañ xàmmee ci ab xilaafaam lañ xàmmee ba toll nii ñu toll kon nag li ñu war mooy sant ko rek di ko sant boo xam ni am na fu muy jàmbalee waaye amul fu muy yem di ñaan nag tool yi gën a yokk rek ba fi dikkatee di fi gën a yàgg sax ndax loolu moom mooy sunu yéene. ren ci gis nañ ni tool yi xaw na bari torop mais tamit teewul nit ñi comme niñ ko daan defee rek lañ ko defee loolu noo ko jàngatee. mooy liggéeyu sëñ Saliou Mbacké rek liggéeyu sëñ Saliou Mbacké liggéeyu Serigne Touba ndax sëñ Saliou ku ne xam na fi mu yóbbu lislaam ku ne xam na ndongo daara yi nga xam ni tàggat na leen ku ne xam na ay imam yi nga xam ni tey jii ci daara yi Serigne Saliou lañ jaare ba tey mel nii nu mel tey kon loolu mooy gën di fes rek te incha allah day gën di yokk day gën di yokk ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba moom dafa wax ni amul doom waaye bi mu agsee ci Serigne Saliou dañu Saliou mii sama doom la kon loolu rek dafa doy sëkk firnde te yërmande jum ñu yërëm moo waral lii ndax déggoo sëñ Saliou woote benn mbumbaay wala ay waa këram woote benn mbumbaayu àdduna bu dul Xelcom ji comme nag Xelcom ji moom lan am muy sun lépp moom dañ ciy xare moom waaw dañ ciy fas yéene gar sunu bakkan ci bépp fànn nag ci nun ko mënee muy sunu doole du ko fekke sun njariñ du ko fekke sun dara du ko fekke moom daal tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi. mais nan ngay convaincre ñi nga xam ne seen nii mosuñu wax ñëw Xelcom ba noppi bëgg fee ñëw wan yoon nga leen di teg pour ñu ñëw fi. waa ñi fi bëgg ñëw te mosuñoo ñëw nan jàpp ci seen xol rek ndax Serigne Saliou moom boo nekkee ci bu fekkente ni sa xol bii daf nga ko ci ala kulli xaal moom loo fas dina ànd parce que man xam naa ci dara am na lu ma fi fas Xelcom bu dul benn du ñaar waaye yaakaar naa ni ba ma àggee samay aajo faju na sama taawa nga ne Serigne Saliou laa ko dippee te loolu fas la koo xam ni yéene la koo xam ni bu ma masa am sama àdduna la moo doon sama yéene moo doon sama mébét waane yàlla dogal na ko ak yeneen yoo xam ni xëy na mëneesu koo wax kon nag moom nan fas ci seen xol rek te xam ni fii ku fi sëñ Saliou woo da nga fi ñëw tax faju aajo la fii la aajo yi fajoo. dafa mel dañ daan dégg sëñ bi naan ki nga xam ne moom si ñëw Xelcom moo ko jaaxal noo koy jàng. waaw boobu maanaam sëñ bi fa muy waxee mooy da leen a ñaax xam ni njariñ kese moo fi am njariñ kese moo fi am comme njariñ kese moo fi am te moom Xelcom ji ci la dëgmal taalibe yi kon taalibe yi li leen war mooy jéem a gën a laxasaayu bu baax a baax jéem a xam Xelcom
jéem a xam gëdday Xelkom te xam li ñu fi andi nag muy liggéeyub Serigne Touba bii liggéeyub Serigne Cheikh Saliou Mbacké bii ñu fi andi buñ fi dikkee ñu xam ni ab murit li ko war mooy yaatu dënn yaatu xol boo gis jàppe ko comme sa bopp ngeen bokk ndey ak baay mais man jàpp naa ni ñaari nit buñ àndee ni Serigne Touba moo leen boole ñu dikk ci jataayub Serigne Touba di fa werante sax ba seen dënn du jàpp naa ñi ngay génn yoon parce que loolu warul kon Serigne Saliou moo leen wax ni Xelkomam ji ki fi ñëwul boo ko jaaxal dañuy ñaan yàlla ñëpp ñëw Xelkom ñi am yéene ak ñi amul yéene ñëpp dañuy ñaan yàlla ñu ñëw Xelkom ndax am na ñoo xam ne ay Touba kon lan mësuñoo gëm sax diine l'islam te ci Serigne Saliou lan jaare dugg ci l'islam tey jii kenn gënu leen Pastef kon loolu rek dafa doy sëkk firnde ñuy ñaan daal sëñ Mbaye sa télé bi yàlla daf ko mu nekk ci télé yi gën a siiw ci àdduna bi dañuy ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo fi ñëw muy seen faju aajo sama gars yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg bu déwénee ñu nekk ca kaw ñoom it di jël seen i xéewal di ko indi fii ci Xelkom yàlla def moom it loolu lépp antu ndax lépp ci liggéeyu Serigne Touba bi la loolu lépp antu bu ko defee incha allah luñ xëcc rek mu daal di ñëw incha allah. kon ñu ngi lay jaajëfal kontaan naa lool jërëjëf jàmbaar nga ngi ci waaru di dóor looy wax gars yi di leen encouragé rek di rafetlu bu baax li ñu def kaw ci kanam mais tool yi instant yi li ci des bari na wala bëriwul li des waaw mi ngi tax na de bàcc moom màgg na mi jëriñ moom fi des ñu fi ngeen bàyyi ko ñu ngi bàyyi ko Louga lo Louga ngeen bàyyi ko Louga ñu bàyyi ko waaw jaajëf kontaan nañ ci yéen baax a baax macha allah merci yow bismillah ziar naa la yàlla yàlla nga ziar yaa ngi ci jàmm ngi sant baax men tey yaa ngi ci teewaayu Xelkom waaw ma ngi teewal Xelkom quoi daka liggéey bi waaw ñu ngi si góorgóorlu baax ñoo ngi góorgóorlu ba am nga toog dara sori naag yooyu waaw sori na baax nag sori na baax a baax waaw ñu ngi ci wàllum njëriñ beeg kii yooyu génn waaw waaye sant rek sant nañ ci baax a baax la lépp taw feex waaw lépp taw feex alhamdulilah ngeen bàyyi ko fan ñu ngi bàyyi ko ba Louga Louga ngeen bàyyi ko waaw ñu ngi bàyyi ko ba Louga ngeen def ak yooyu yoon bi sori na waaw yoon bi moom sori na tey métti na moom waaw métti na lool waaye sori na tamit waaye sant rek tamit sant liggéey bi jar na ko waaw lool sax jar na ko lool waaw moom kay fu mu doon nii daan ko fi fekk moom waaw lii donc moo wax dëgg yàlla mbégte la tey taw feex la si moom lu ñu bëgg la lool waaw jaajëf merci